بايت غيسنانيو ميو ميغا خامني اني فيك مي جي دو كولور يي تي فرماجي اكسي ديكو بي غيسنانيو كو مو رافيت لول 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 لا بونير واجال ماغال كي مانام نتي ماغال كي صح اوتون بو موا نيوكو غيسندو بايت اولا خول ميغا خامني نيوكو جوخي ني ني رافيتي Oui, serveuse, c'est une couleur. Oui, c'est le buffet. Menu, c'est un bari bari, riche, tu l'es pas. Quel monde lim la laïlan? Ah, tu connais l'espace fruit? Fruit, il y a une. Il y a un peu de sandal. Oui, tu m'as dit, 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 waaw yagna gis nak yagna dem waye li mu koy defé li mu baré nak gagne gambasi fruit de mer lepp ngir ci magaluk serigne touba gi bife bi ndekili tay nak sgenna xetu ganaria poulet du pays wali ay pigeon la ah dama ne fi ko ligay ba son danaka dara du fi manke xolal le me fruit de mer way dama ne xolal len ma jeu yi xolal len ma comme niñu ko gisé way dama ne xolal ñu koy joxe célébrer niñu def niñu rafété toute classe toute belle cette dame vêtue en blanc way dama ne ku xol li nak xamne yef yaangi dox ah dama ne ku xol li xamne ni dañu wadjal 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 magaluk serigne touba gi dama ne edition 2023 parce que saxna de salutune li ay el de poulet la han man entrée dafa bari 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 ba danaka do xam lanay lan banay ban poulet de cheikh ya nga non ya des couscous dibi jangok pour ñi nga xamne sa mbokk ndaye ni sama mbokk ndaye ni nga xamne day mom ñu sant ñay xamna lañ ci gis seen bop waye dama ne poulet du pays yaang ne eh dama ne ko xol li xamna ay kokale la ku xol ñi xamna dañu mëna togg waye xolal ndawal la nam ñoré mais xolal leen ma xétu salatu entrée xolal leen ma sét xétu sat composé yi ma fi gis bari xolal leen ma cookies yi cookies yi mais xolal leen ma nu mu koy waxé ti oh jeun yaangok ñi nga xamne bu la ndawal sofé metti la neexatu la am nga fi ay jeen waye dama ne ñi dal dañoo wote li serigne touba wote magal gi nañu ma santale yalla gilem xar bay waye ñom de lepp lañu def boole kok ay xet dale ay doxat man gis na fi ay xetu langus yo xamne gëj na ko gis ay calamar legi jeexagul ha fi yegg si wat nañ ci fruit li dal la buffet au total la parce que et que en plus ci gëna neex moy service libre la yow da ngay commander rek ñu la koy jox di ci and ak xet xal gu neex mbekté di la ko jox ci magaluk serigne touba gi dama ne eh fi ñi ngi magal dama ne fi ku fi xol xamne ah dama ne ci gilem fi de gannaaw ba legi ñoo ngi dox ñoo ngi koy gis ci gilem gi lañu yexi nak waangé sa ginnaw waye dama ne ndawalu xari gis nañ dibi waye de ñom la lañ ci ñambas ba ñambas ci gele mbé yexi nañ na ci nak bi ñu ngi ci bind 18 safar madinatu salam waye bind ci kaw bo magal ñi de ni lañ ni lañu defé magal 2023 ni serigne touba wote gilem ba ci ganar ñom de ñogi ci soxna ay de saliw 2023 à Madinatou Salam avec la Midature.